bëre dama ko doon génnal ay sarax même jour bii mu bëreeg Siteu biñ daanee Siteu sama kër dañoo am ay nit yu ñëw jàpp sama buntu kër di ko fëgg di ko dóor di wax lu ne di saaga nañ génn nangam taan jaar fu bon du ma saaga quoi xamal ma la Balla da doon bëree ma tëdd guddi di ko gént comprendre nga ma war ko génneel ay sarax ma dem jënd bëy jël sama xaalis rendi def yàpp saraxe nii Modou Lo de bu ko jëlee li ko nit ñi di jiiñ dama koy commencé gëm non Modou Lo munul nii munul tëb Sa Thiès ak Tapha Tine yoonul wala Tapha Tine kum ci jël nag baax na mais mu tëb leen dem di jëli Ada Fass xam nit ñaa ngi naan ko ñemewul gaa yooyu day dem di tànn ay adversaire fu nooy mais bu ko defee man damay gëm ne nit ñi li ñuy wax dëgg la lu nooy lay wër. waaw ginnaaw bi nuyoo rek ñu ñëw rek ci li nga xam ne nii jàll na fi muy combat yi nga xam ne nii jàll na fi muy Siteu bi doon gisee ak Balla Gaye ba am ndam ci kaw Balla Gaye ak combat bi nga xam ne nii moo doon Liss Ndiago ak Ada Fass léegi contre Siteu Balla Gaye combat bi liñ ci waxoon yëpp ñu daldi ko ci gis muy lu demee nii ba Siteu bu mu dawal Balla Gaye na taxaw di posté bu Balla Gaye mi bay jëm ci kawam na ko dóor loolu yëpp ñu gis ko bu ko dóoree dina ci am ndam tey yàlla may ko ndam lan ngay ñëw di waxaat Siteu. waaw loolu moom xam nga làmb moom man ni ma koy dundee li ma leen wax rek man du ma sëriñ mais am na lu ma ci xam parce que dama koy dund damay dem stade damay dem mbapat te damay fréquenter ay mbër du dëgg làmb jooju ba mu taxawee da ngeen di ñëw ma ne leen Balla Gaye Siteu su fekkente ne dañuy bëre Siteu bu bëggee dara day taxaw samp jaaga parce que ñëpp xam nañ ni Balla Gaye attaquant la mais bu Balla Gaye jógee bëgg a mëbb ñëw bu Siteu fexee ba am benn coup ci kanamam wala fenn ci yaram bi rek dina freiner aliru Balla Gaye te bu ko freiner bon diggante bi Balla Gaye war a nekk di ximmalu ko wala régler waat Siteu war na mën a am dara dafa naa noonu laa la ko waxee woon te et puis Siteu def na ko réussir ko bon Balla Gaye tamit mëb bi ma waxoon ni moom lay mëb tey bu doon coup Siteu bi échec na Balla Gaye dina jàpp Siteu te bu ko jàppee tamit moment boobu Siteu mën na am problème kon sama analyse ñaari côté yëpp boo xoolee gis nañ ko ci làmb ji waaw. ban erreur la Balla Gaye def fa daal. bon Balla Gaye erreur bi mu def bañ daan ko dina neex a wax dina naqaree wax parce que après làmb li ma ci déggaat après làmb li ma ciy dégg. loo dégg après làmb. ok li may jot a dégg rek comme li ñëpp dégg Balla Gaye dafa amee genou dafa feebar. affaire yooyu comme ni mu ko daan waxee ci ay combat mi jàll rek ni ko ñëpp déggee mais bon après gis naa ay vidéo yoo xam ne gis naa ñu ngi bande tànk bi bon te bande tànk bi bon nduru na ma ni tànk bi day metti xaw ma nag ndax da ko indaale ci làmb ji wala bu làmb ji jeexee la ko yóbbaale dese na ma leer. ñi wax ne loolu da ko def pour saltel ki nga xam ne mooy pouvoir Siteu. waaw. da ko def pour saltel. waaw non xale bi moom jour boobu xale bi moom làmb ji moo mën moo ëpp doole moo ëpp gàllaaj moo bàkku moo neexal moo bëre moo daan jour boobu moom jouru Siteu la man gisuma ci lenn benn tas bu ci nekk quoi wax fa dëgg yàlla gisuma ko quoi. su bandee tànk bi ñi ñu bëri di foog ne tànk boobu noonu réussir du ko tax. waaw tànk bi moom man avant làmb ji tànk bi am na benn copain sama xarit la fi Balla Gaye doon entraîné fa la doon entraîné kooku moom njëkk a wax ne ma Balla zone bi daa am problème buñ ne làmb ji des na 3 jours la ma ko kooku wax mu ne ma daje na ak Balla Sall mais Balla tànk bi dafa am problème man kooku wax na ma loolu. ban action la tànk bi wane ne maanaam tànk bi moo ko créé. ban si làmb ji non am naa daal benn seetlu. parce que Siteu si suuf moment boobu Balla mënoon na fa am lu bari ndax contre Modou Lo même chose dafa jàpp mais tamit ba tey foofu tamit gisaat naa seetluwaat naa ci leneen parce que loxo Balla ba tey duggul ci ngemb Siteu jéem na ko dugal mais mënul dugg
xaw ma nag ban façon ngemb la Siteu ngemb ba Balla mënul dugal loxoom te contre Modou Lo Balla bi mu dugalee loxoom loxo bi dugg na waaw jàpp na quoi mais Balla mi ngi doon jéem a kër-këri pour jéem a dugal mais mënul dugg deuxième fois bi ko Siteu yëkkatee gis naa mu jël benn tànk bi pied gauche bi sànni ko nangul mu jege Siteu ba moom bi muy Siteu di ko teg si suuf mu war a sempi si Siteu tànk bi ba tey nangul mu ñëw maanaam dafa mel ni tànk bi am na lu métit bu ci nekk boo xam ne nanguwul sax waa ji la jege tànk bi waaw loolu moom man seetlu naa loolu ndax tànk bi da nga koy gis day mel ni ku koy jël ŋaayi ko sànni ko à côté du ndongu tànk bi tuuti Siteu quoi. ñu mel ni li nga doon Siteu ci ay vidéo mel ni moom la appliqué ba tey yàlla may ko ndam. waaw xam nga Siteu bon vidéo bi xaw ma seetaan na xaw ma seetaanut même wala ay nitam seetaan ko mais man gis naa ñu dëkk ci dëkk bi ñu ne bi làmb bi jeexee ñëw nañ xamal ma carrément ni ma gaañ sa waa ji sa vidéo bi de li nga wax dafa mel ni dañ ko tegal loolu la def parce que bi Balla mébee da ko dóor ku Balla freiné après mu jàppanteeg moom ba daan Balla ci bëre man am na. ok mais fu mu doon nii gis nga gàllaaj bon man ci làmb ak ci sport bu mu mënti doon gàllaaj bon néew ma amul ah parce que dégg naa nit ñi nee nañ gàllaaj ku ne amul daa fekk dalaa jàpput bon man yàlla bu mu ma jàpp quoi yàlla bu mu ñu jàpp it mais man bu dee dëgg rek la yàlla bëgg man gëwuma ko daal ok waaw parce que yow comme ni nga may ñëwee nii di ma poser nii question waaw tey su ma ñëwoon ma ne la gàllaaj doole mën fit ni la riimeel ma ban ak ban ngay jëkke yow doole ak mën-mën ak fit kon gàllaaj kët dernière ok kon boo xoolee jour boobu doole daa feeñ mooy bi nga wax fit feeñ na mooy bi nga wax mën-mën feeñ na bi nga wax gàllaaj doog a ñëw man gisuma gàllaaj dañoo mën Balla ëpp ko doole ëpp ko fit ci jour boobu nag laa wax waaw. bu ñu déggee say wax aussi lan ngay conseillé surtout li nga xam ne nii tey jii daan na Balla Gaye te Balla Gaye dina ko lan nga koy conseillé tey fan la jëm. Siteu bon Siteu bon làmb ji bi ñu ko joué bi ñu ko bëree ba pare gis naa ci ay acte noble quoi. acte yu noble waaw. ok waaw mooy acte noble yi ndax yaayu Siteu mooy Siteu rek ndax moom moo jur Siteu te maire bi avant làmb dama doon dégg muy wax lu rafet ci Balla ok waaw léegi làmb ji jeex mu wëlbatiku sol dàllam dem seeti Balla kon maire bi la mu doon wax ca jour ba loolu moom la ñëw confirmé waat waaw ok Siteu tamit bi làmb ji jeexee déglu naa benn vidéo am xamal na ni Balla magam la làmb ji moo laajoon loolu parce que yéen wax naa leen ko nee naa la gars yi dañuy jaay làmb ji dañ koy neexal parce que tamit millions yi ñu encaissé ak promoteur bi lu mu war a am il faut ñoom ñu jaay làmb ji pour làmb ji jar heureusement jour boobu bon réussir nañ kii bi quoi combat bi comprendre nga bon man gis naa ci njàngat boobu daal. bëri na ba tey jii maanaam ñoom loolu daan dinañ fi jëlee tey jii mën nañu wax ne ay xale yu moom ok Balla Gaye dadul neex nga mën ko ñëw ni ko na bàyyi làmb du neex nga di ko wax xam la moo tax dafa am ñu ko mag ñoo xam ne ñu ngi ci làmb ji Eumeu Sène moom ak Balla mi ngi ci làmb ji Gris Bordeaux moom ak Balla mi ngi ci làmb ji Bombardier moom ak Balla mi ngi ci làmb ji Moussa Ndoye mën naa la limal la ñoom ak Balla Gaye xam nga ñooñu boo nee bàyyil Balla bàyyil te ñooñu bàyyiwuñ yow bu dee ci côté âge ngay waxee kon bàyyi Balla jotagut mais tamit nit dina la mag gën la yaram waaw ay gàllankoor ay tolof loolu moo dal Balla Gaye mais Balla ba tey mën na bëre mais yaramu Balla Gaye mayeetu ko waa te et puis lu ko faj yombul quoi man ni ma gisee ndax genou man fubal naa genou neexut a faj du wér et puis maa ngi dégg ñuy wax ay problème mu ndigg tamit vertical boobu tamit neexul faj
ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp buy dajaloo sa yaram su yàggee dootoo mën te Balla li mu def ci làmb si ay bis yu taaru victoire yu neex ñëpp jël loolu mu nekk loo xamante ni duñ ko fàtte ba ilaa yow mi diini bon bu toppee genre combat yi ak yaramam bi dina dem ba day suul loolu man loolu laa cee xalaat maanaam lu baax li mu fi defoon yëpp mu dem ba daan yi di ko daal di ko taasal quoi. waaw man loolu man la concerné nag man su doon am naa lu ma gënal parce que moom tamit wax da yàgg naa leen wax fii moom sama mbër la bi muy bëreeg Siteu laa ko faralul mais à part Siteu dama ko doon faral man Balla dama ko doon génnal ay sarax li ma lay wax nii ñi dëkk sama koñ xam nañ ko de Balla da doon bëre dama ko doon génnal ay sarax même jour bii mu bëreeg Siteu biñ daanee Siteu sama kër dañoo am ay nit yu ñëw jàpp sama buntu kër di ko fëgg di ko dóor di wax lu ne di saaga nañ génn nangam taan jaar fu bon du ma saaga quoi xamal ma la bon mais dama encaissé rek xam li ma xam. waaw voilà non Balla moo ci nekk mais jour boobu Siteu laa faral mais ñooñu dañ ma xamee Balla ba tax bi Siteu daanee Balla pour ñu xam ni faral naa Siteu du yomb parce que Balla lañ ma mës a xamee Balla da doon bëree ma tëdd guddi di ko gént comprendre nga ma war ko génneel ay sarax ma dem jënd bëy jël sama xaalis rendi def yàpp saraxe ak yeneen ak yeneen ak yeneen li ma lay wax nii ñi may seetaan ñu bëri xam nañ loolu ci man du dëgg te Balla Gaye mosuma ko gis nii bu dul estat aw ma numéro téléphone am kon xam nga loolu kon mbëggeel boobu yàgg na du dëgg mais keroog bi muy bëree ak Siteu bi ko Siteu daane ñu bëri nag mbëggeel boobu ma ko bëggee woon lañ topp ba tey moo tax bi ñëwee ruube sama kër fëgg dakone xam nga lu ma la mais teewul man li ma la waxoon rek dama nekk sportif quoi ma gérer sama njaboot gérer après bon waa jeex na quoi mais su doon bu ma ko waxee mu def moom Balla dama naan ko bon yàlla defal na ko ci làmb am na ci teraanga parce que boo nee bañ lay limal ay kër macha allah limal la ay bien macha allah bon sa tur àgg foo xam ni macha allah ñàkkoo dara dafa jot bon du cadre âge bi dafa yaram bi moo mënatul quoi na bàyyi comprendre nga léegi rakkam bi ñu wax Sa Thiès mu jël ko jàppale ko mu dem man bu ma ko doon conseillé loolu laa koy wax parce que amatul lu muy gagné ci làmb. waaw adversaire si Siteu suba bon man gis naa bu fekkente ne promoteur day wut xaalis pour gagner def ci poosam promoteur laa wax de làmb li nekk riir ba raw diggante Balla Gaye Siteu dañ koy jox Ama Baldé waaw loolu àdduna la promoteur dina gagner ñoom ñaari mbëri dañu am xaalis mooy premier plan ok deuxième plan Siteu bu fekkee ne mënu jël Ama Baldé deuxième plan bu fekkente ne Balla Modou Lo jëlul Sa Thiès war na mën a am foofu revanche waaw mooy deuxième plan léegi boo gisee ma jiital yooyu xam nga mënoon naa ne Ada Fass mais Ada Fass bu boobaa day nekk daas fanaanal maanaam du rëcc Ada Fass dafa mel ni benn compte la bu ñu teg fee rek lu mu yàgg-yàgg day ñëw waaw non mënul ñàkk day am mais ñoragul waaw instant yi exemple ma jox la exemple bu ko Ada Fass jëloon ñaanuma ko yàlla nag ndax Siteu mooy sama mbër na ko daan exemple Ada Fass am ci ndam est-ce que léegi Siteu dina jotati ay ñoom Sa Thiès ak ay ñoom Ama wala même bu dee da koy jot day yeex foofu laay waxee mais tey bu jëlee Sa Thiès wala mu jël kële Ama Baldé même bu ci amee safaan tamit ba tey Ada Fass du rëcc ok non Sa Thiès ak Ama Baldé mais Ama Baldé mooy premier plat deuxième plat mooy Sa Thiès troisième plat mooy waaw. Ada Fass ñaar ñooñu mënu ci am kenn. ñii nii. ah Modou Lo de bu ko jëlee li ko nit ñi di jiiñ dama koy commencé gëm.
non Modou Lo munul nii munul tëb Sa Thiès ak Tapha Tine yoonul wala Tapha Tine kum ci jël nag baax na mais mu tëb leen dem di jëli Ada Fass xam nga nit ñaa ngi naan ko ñemewul gaa yooyu day dem di tànn ay adversaire fu nooy mais bu ko defee man damay gëm ne nit ñi li ñuy wax dëgg la lu nooy lay wër Ada Fass lan la def ci làmb lu Sa Thiès deful wala Tapha Tine ñaar ñooñu la te ñooñu daf ci war a jël kenn loolu force la amul neexal ñoo taxaw ci bunt kii dafa taxaw ci fenêtre bi di yëndu kii taxaw ci buntu kër gi di yëndu léegi nag moom mooy tànn sa bu la neex mais Ada Fass Modou Lo du làmb Ada Fass Siteu du làmb waaw Siteu Ama Baldé man su ma yoroon ay millions di tëgg moom lay tëgg te damay am xaalis far force loolu moom waa alburaax la xawma Baye Ndiaye lu ngeen ci mën def leen ko ngeen décorer sa combat boobu adduna la adduna moo koy coow